Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar dimanche 18 février 2024 inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Chroniqueur bi ñuy woowe Pape Sané nekk foofu ci Walfadjri di def ay révélation yu am solo saa su ne moom mi nag niki démb ci samedi bi rek kii di soxnaam si ñuy woowe rek Ndeye Marie Diop moom mi di Ndeye Marie Diop moom moo rek daal di génn àdduna di ko jaale Pape Sané di wax ne rek yàlla na ko yàlla yërëm xaari ko ci aljana ya gën a kawe mu doon nouvelle bu naqari rek di ko jaale groupe Walfadjri gi yëpp waaye di ko jaale ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Sané ginnaaw rek ba ñu ko xamee ñu bari ci réew mi muy def ay révélation def ay chronique yoo xam ne ñu bari rek daal dinañ koy ràññee ci Sénégal moom mii di Pape Sané ñu bari rek xam nañ ko comme moom rek la soxnaam si daal di wàññeeku ni ki démb ci samedi bi rek mu doon rek nouvelle bu naqari boo xamante ne rek bu doy waar ci groupe Walfadjri di ñaan yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko ci àjjana ya gën a kawe.